فرجت قصائدي قلوب الحملات براسي وهي بسر للكملات. asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi ginnaaw bañ leen jaare di leen baalu àq di leen présenté tailleur bi nga xam ne dafa màgg te man la muy def ñu koy wax Wade Couture nekk ca Adjamé Dallas man la ñuy def gëm li muy boppam te xam mooy kan xale bu am jom te man la muy def te saa boo ko wooyee mu disponible na ak tout le moment heure boo ko soxlaa fekk ko fa saa boo ko wooyee boo fa demee fekk ko fa jël ngeen gaaw leen ngeen jël contact am 07 52 95 80 07 52 95 80 gaaw leen ngeen jël contact am ngeen daw daal di fay dem léegi daaw mu defal leen comme ni mu koy defalee gaa yu baax gaaw leen ngeen dem fekk si ko mu defal leen comme ni mu koy defalee gaa yu baax Adjamé Dallas ki nga xamante ni moo di Wade Couture mën na ko te xam na ko te saa boo demee ci moom kontaan. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba ñu dellusiwaat ak yéen rek li nga xamante ni moo di lu ci mel ne bisub citoyen cant Serigne Saliou yi nga xam dañ ko baaxoo amal sànq yaakaar na biñ ci duggee doon leen limee programme bi ñu ci baaxoo demee sànq nag ñu teewaat ni léegi ni ki nga xamante ni moo di jëwriñu daayira bi ñu koy wax sëñ Moussa Diop sëñ Moussa xam naa bu ñu ko bàyyee mu daal nuyoo rek ginnaaw bu nuyoo mu daal di leen leer la li nga xamante ni moo di programme bis bi ak lan moo jëm ci waay bis bi ak lan moo waral ñu teewal bis bi fas yéene koo dëggal chaque 31 décembre kon sëñ Moussa ginnaaw ba nga nuyoo rek ñaari di ziar bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Cheikh ñu ngi lay delloo ziar bu baax di la bëggee di rafetlu seen teewaay ci suñu biir wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ndaxte yéen a tax daanaka lépp loo xamante ni bi ñu ngi koy def ci programme yi jëm ci liggéey Sëñ Tuubaa bi fu waay mën di ne ci àdduna di ko seetaan kon loolu ay jéegalu yoo xam ne yéen a ngi koy dox di ko jëmee ci liggéey bi kon ñu ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm bu loolu passé ñu ngi wax asalaamaaleykum waa àdduna bi di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax ne waaw bis bi moom bis la boo xam ne sant la ak jaamu yàlla ak liggéey Sëñ Tuubaa ndaxte dañoo seetlu ne 31 décembre yëngu-yëngu yu bëri na maanaam jóg-jóg yi bëri na ñu xalaatoon ne àdduna nag bu fi waay mën di ne rek jëm ci Sëñ Tuubaa moo ko gën te ku nga xam ne jamono bi ci saaroo na te kenn ku ne ci lu ne ngay nekk ci lañ créé woon lu mel ni ne dañuy sant Serigne Saliou su ko defee tënk ci ndaw ñi ba kenn du mën a def safaan ba ñun ñëpp ñu mën a ànd di jàng alxuraan di durus ay xasida ñuy yëkkati di yëkkati ba fajar ñu ñaan daal delluwaat ci teeyam njàngum alxuraan bi nag ci 16 heures lañ ko dooroon bañ jul timis ba pare léegi la ñuy ñaan ñoom dem nañ kon léegi mu des conférence kat yi ak waxtaankat yi diine yi ak kuréel yi ak njàngkat yi awo yi moom daal jaamu yàlla liggéey Sëñ Tuubaa jàng ay xasaayit ba julli fajar ba pare daal di ñaan incha allah taala suñu seex. jërëjëf sëñ Moussa kàddu yi am na solo loolu di ñaan suñu borom mooy ci ak dégg ak topp ànd sëñ Moussa li nga xamante ni koy daaj sabab lu bis bi daanaka am na dugg nga ci sax waaye pour ñu gën a yàgg gën a ndax mooy sa première année nga jiite daayira bi wala at yi yëpp yaa ngi ko ànd ak mbooloo bi ak kan moo sos bis bi ci yéen ndax loolu tam bëggoon nañu leeral ko. waaw Cheikh loolu moom dinañ am sawartement dinañ sawar ci di tontu ci loolu ndaxte bañ ñu door ba léegi fi la ñu fekk waaw te daayira bi moom bu ñu taxawee ba léegi yàlla dogal na ñun ñooy président bi waaye nag ñu ko commencé woon ñu ngi ciy wax ku ci mel ni sëñ Ibou Ngom ak sëñ Galaay ñoom nekkutuñ fi sax ay Baye Sall bi tey gars yi mbokk taalibe bi am pësëf ñoo ko dooroon ñu ko dooree fekk ma ci biir siré bi ma toog après lañ ma xamal la ñu kat dañoo bëgg a yëkkati fii sant Serigne Saliou ndaxte décembre bi gis nañ ne yëngu-yëngu yu bëri na comme ni ma la ko waxee woon bu nekk ñu jëm lu nekk rek ñu bëggoon tënk ndaw ñi ñu jaamu yàlla bu fajar bi ma dikkee teewe ko bi loolu yëpp jàllee gars yi ñoom mbokki taalibe bi ñu am pësëf lañ ñu baax lañ gis ne war na maa mën a nekk jëwriñ ñu def ma jëwriñ waaye bis moom ñun ñoo noonu la demee ñu ci mel ni sëñ Ibou Ngom maa nga Sénégal sëñ Galaay moom it ay Baye Sall bi tey gars yi mel noonu ñoo taxawal bis bi daal ñoo ko àndoon nag waaye ñoom ñoo ko soofee kon ñoom dañ leen di santaat di leen ñaanal ndaxte àdduna def lu baax rek moom solo ndax ku ne xam ne ne yoonu baax soo ko xootee ku ca jaar rek loolu la ci yàlla fay dina ko fay lu toll noonu te loolu yàqal ci sa fay dara naka noonu boo xootee yoonu safaan ba ku ci jaar rek dana am ab mbugalam yow mi ko keree nga am sa mbugalum bopp kon yàlla ñu yàlla xeer ci lu baax ñuy keree ay yoon yu mel nii ndax ñun murid yi mënuñoo fay Sëñ Tuubaa te xasida yi kitaabati faaxat suyooxu taraxee la Sëñ Tuubaa kullu xeyrin suyooxu tarbiya
kon fépp fu ñu dajaloo di fa jàng alxuraan di fa tàgg di fa yëkkati mbindum Sëriñ Tuubaa mi yaakaar naa ne mën ñoo def lu gën a kaw loolu seen seex voilà. jërëjëf sëñ Moussa kàddu yi am na solo lool tey mel na ñaaxaar nga askan wi tey ñaaxaar nga ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi tey wax nga li nga xamante ne moo sawoon bés bi dafa mel ne ba nga ko yoree ba léegi dara ñaawut tey day gën di rafet rek wax dëgg yàlla li nekkul suñ premier année ñu fiy ñëw yàgg nañ fee teew gis nañ liggéey bi doxee te it daayira yi bari na lool wante dañuy delluwaat rek suñu Seex Mbàkke ji rek lam daan i taxat at ba di xaddim li taxawi li ba tamasa gudul xawil ba muy sos mboolem loolu moo taxoon dañuy bennoo rek am te liggéeyal Serigne Touba daayira nag du ngir teg du ngir mbum mu rafet maanaam xol bu rafet rek moo tax ñuy sababu daayira ba yéen waa Citerane yéen a ngi ci ndax dara mënta yàqoo ci yéen dara mësta yàqoo ci yéen jëm ci gan lu day rafet saa su ne ñu di la sant di la gërëm nag la xam ne liggéey moom rafet na ba faaw di ñaan suñu borom dool la ñoo dimbale kàttanal waa daayira bépp képp koo xam ne ni dañ ci leen di woon tawat suñu borom faj ko suñu borom képp ku fi di aajo joo xam ne day jum xaw a jafe la yàlla na ko suñu borom leeral nañ wax dëgg yàlla kontaan nañ dina xam ne liggéey moom ñu ak yéen ñoom ci ànd rek kon xam naa dañu daal di bàyyi rek bu jeexee ñu doxal ba ci kanam bu ko defee dañ daal di ñëwaat ci liggéey bi nga xam ne maam lépp benn la rek comme waxtu bi li ci des bëreetul boo defee ñaari kon incha allah dina xam ne ku ci mel ne kuréel 2 bu ajamee moom moo toog ne di jàng su jugee bu soobee yàlla dina am genn kuréel bu ci toog bu baax kon xam naa kon dañuy bàyyi noonu ba ci kanam incha allah ñëwaat ak yéen ci biir programme bi